comme wax bi amna ko xamné ndey njuli lañ koy wax mais gor lay doon ndey njuli mo dug digalté comme wax bi ak njuli mo len di sam dal lu mu gis lo xamné jaaxal nako mu ñew wax ko comme wax bi jox amna aussi yenen selbe moy ñi nga xamné dug nañu leen be paré parce que so de dugulé lan len mono dem Allah ba ki lel il faut nga dugulé njuli nak ki selbe yi ñoy ñi nga xamné ñoy yor xélé yi ñoy jitu li ki parce que xélé bo gis ci njilu yoyu amna li ñuy wax upad jam mais c'est pas jam propre à dire ben xélé bu gor lay doon bo xamné yaay baay njulli bi nijaayam lay doon mu doon jam ni amna jam bu gor amna bu jigen bu gor gi nak mo di joge ci Allah ba di jël ci ndekili agni ak reer wi ki nga xamne mo jam bu jigen nek ci kër gi di togg di def lu ne waaw okay ba